kenn dëkk ko ba léegi da nga juddoo Pikine laa dëkk fa laa yaroo waaye fa laa dëkk ni fa laa ñibbi bëriwul de. mu ne lan ñun ñii ñëpp. ku nekk mu ne Pikine laa dëkk fa laa juddoo fa laa yaroo fa laa ñibbi bëriwul. ça ne change non loolu ça ne change rien de. non attends mais kii wérul nee na Pikine laa dëkk Pikine laa màggee di liggéey di fa wàcc di ñibbi Pikine nee na bëriwul kii dafa con rakk Youssou Ndour bi parce que yow mënoo juddoo Pikine màggee Pikine tekki nga ne da ngay bàyyi Pikine dem di dëkk feneen loolu sax yaa ngi xeeb sa dëkk dëgg la mënta ñàkk sax mais chaque jour waroo gëj sa gox mu ne loolu amul ba pare taamu si Pikine kii dafa con lii moo tax sama genre yi seen woy yi sax booy doo ko mën a comprendre ñi war a wax war a toog war a expliquer affaire yi sax gars yi kii wuñu leen kii ban xam-xam lay def si nit yi nee na Pikine nga dëkk màggee Pikine léegi yaa ngi liggéey TFM comme par exemple tekkee nga fa waratoo nekkati Pikine da nga war a nekk Almadi moom loolu la imposé kii dafa con boo leen ko weddee xaaral ma arrière ko ngeen dégluwaat ko bay may ñu ko. donc nit ki dafa war a ñun ñi ñëpp toog kenn fi nga juddoo kenn dëkk ko ba léegi. waxoo dëgg. déglul kii lu muy wax. bien placé ñi nga xamante ne bu ñu toogoon affronté ko problème yi yëpp du am. da ngeen di duul li ma woy ci live bandi loolu mooy téere commanda. beneen xar kanam bu bokkul ak ay nit yi ñu ngi rey. rey bi ba ma koy woy toogagoo si télé bi bàyyi leen duul bi munoo tëdd 8 heures bëgg nettali Dof Ndeye la xew minuit da ngeen di duul. bëri na fu mu am mënuñu woowandoo ñëpp. maa fi woy live bandi paradise loo leen ma gisagoo leen dara da ngeen di duul. live bandi bi ma woy moom mooy téere commanda bi ak inspecteur bi. ndax violence bi bu ñuy wax dootul foofu rek law na ci fu nekk assemblée nationale sax keroog gis nañ fa député yi xeex di saagante donc on ne stigmatise pas encore une fois. bakkan dina wax dëgg naa yow mënatu fa ñàkk parce que ba ma woyee live bandi doole loo leen ma polariser wala ma bëgg a taxaw bëgg ñu wax deret chaque jour da ngeen di duul parce que lu tax ngeen di duul mooy yéen doo leen tëdd 8 heures bëgg ñu wax li xew 4 heures du matin man Dof Ndeye du ma ko nangul yaa ngi dégg Grand Yoff bi ba ñuy woy live bandi war ngeen ko bàyyi xool seen nday ak bàyyi am jabar ak doom kenn valoriser wuñu kon tey doom tuyu mu ma taxaw si télé bi naan daf ñuy wax naan ñoo Grand Yoff rey bakkan nee naa yéen gisagoo leen dara ba ma fi woyee live bandi da ngeen ko jàppee yëfu bandi doo leen jóg ci lii doo leen jóg ci lii da ngeen bon doo leen nit doo leen ko